damay def seede rek ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi jóge man maay seen yaay. te yàlla mooy dogale ni ko neex te bis bi nga juddoo ci la yàlla tànn war laa rey man duma ko xam sama morom du ko xam man Astou Gueye laa tudd yaayu Baye Fall yi ñoom ñii ñëpp macha allah sama kër la ñu yar waaye Lamine Diouf tubaar fakal la macha allah moom la ñu yóbbu de yàlla dogale nii waaye tey bu fekkoon dafa mënoon a toog su fekkoon ne ñii dem ñi tey dañuy war a dem danaan man bàyyi leen ñu yóbbu man te ñuy toog fi yàlla dolli nag ba ñu juddoo ba tey ñooy ànd bu rafet Lamine bésam nii la mën a demee xam nga lu tax ku nekk ni nga juddoo noonu nga mel te bu ngeen ma jëlee di ngeen du ma jooy sax. ñun jàmm gën mitit yi ñu am surtout man mii di yaayu Baye Fall yi mosuñu ko am bañ juddoo ba léegi tey jii lañ ko am tey ndax suñu doom yi tubaarkalla macha allah dañoo baaxoon lool bëgg seen yaay lool bëgg waa dëkk bi am yar am teggin Lamine Diouf mii moo tudd social wallahi lazim moo tudd social korite tabaski am na ci ñoo xam ne Lamine Diouf moo leen di jëndal xarum tabaski ñii moo leen di fayal ndox moo leen di fayal courant ñii moo leen di jëndal ceeb ci seen kër wallahi lazim kon yal na ko yàlla xare àjjana ak Serigne Fallou Fall ak ñëpp ba ci Babacar Dieng maa ko ngénte ca Jaksaaw ndeyam Astou Diouf ba xam ko xam ay mag kon yal na yàlla yërëm leen Serigne Sidi Alxuraan ñi ngi koy jaalee xale yëpp ndax da di suñu wasila nun ñëpp doon wasila xale yi dimbale leen jàppale leen tenir leen yar leen ci jikkoom yar leen ci ak taalibe yar leen ci l'islam kon ñi ngi koy jaale ñun ñëpp waa jàmm gën gépp yéen ñi fi ñëw itam ñi tànk yi ngeen ñëwee yàlla na doon tànk yiw yi ngeen demee itam yàlla na doon tànk yiw man maa tudd Astou Gueye yaayu Baye Fall di yaayu Baye Fall yëpp loolu la ma yàlla nattoo. waaw man mën a waat léegi naa la waat nar Gueye kilifa gi ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu ak mbokku internet yi nga xamante ni ñu ngi nuyu topp. maa ngi leen nuyu maa ngi leen di siyaare di jox ñëpp seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm bu baax site yi fi teew yëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di siyaare waa adduna bi yëpp rek. ñu fekk la fii ci biir kër gi. ndax mën nañu présenté nga wax lan nga doon ci kër gi. man maa ngi tudd Massamba Thiam fii laa dëkk jàmm gën kii nga xam ni moo fi bàyyeekoo suñu rakk la ndax it dina wax suñu rakk la lii mu nekk ci yoonu murit ci suñu jëm yi la jaar ñu toqantal ko ci ba lii mu ci am yëpp ak fi mu yegg yëpp mu yegg fa kon suñu rakk la lu mu def rek xam naa ko fu muy dem xam naa ko ci sama loxo bi la jaarale léppam kër gi ci kër gi laa dëkk moom ak ay moromam bëri nañ fi ñoom Baye Fall yi fi nekk yëpp sama loxo bi lañ jaar waaw. tey ñu bokk ci ñi nga xamante ni ñoo génn àdduna lan nga mën a wax ci choc bi naka la amee ak lan leen wax ni moo waral choc bi am. choc bi ni mu demee te li ma lay wax nii na nga jàpp li ma lay wax version yi ñu dégg yëpp bari na mais li ma la wax nii ba pare na nga jàpp loolu mooy li am tubaab maa fekke la xam maa fekke choc bi man maa ko njëkk a fekke ndax ñun ñoo nekkoon oto bi toppoon seen ginnaaw bi ñu ñëwee dañoo daw ba mu yàgg ñun ñu jékki-jékki boobu maa ngi ci kanam bi ma nekk ci kanam ma jékki-jékki seen choc bi ci kanam ma ne chauffeur bi tegal sa tànk lii si kanam choc la mu ne ma wax nga dëgg teggi tànkam léegi ñu dem bi ñëwee ba jub ko ma ne ko ralentiral mu ralentir léegi sunu oto avancé mënatul dem parce que boobu dafa am lu ñu kale woon quoi ci kanam léegi li ñu kale ma ne ko taxawal ndax am na lu ñu kale pono bi mënatul dem mu taxaw après ma ne ko arrièreal mu arrière ma wàcc bi ma wàccee ma dem jël ko ndekete kii bi benn pono bi leneen nekk ci biir pono bi am na leneen lu nekk ci biir pono bi loolu moo damm ci beneen oto bi loolu ñun moo ñu kal ba suñu oto mënatul a dem jante bi jante oto bële moo damm moo ñu kal ba ñun mënatuñ dem ma wàcc xëcc jante bi sànni ko dugaat ci oto bi ñu avancé mais bi ñu avancé 4x4 bi def choc bi leen mbëkk ñoom mi ngi tëdd ci tëli bi pono yi dañuy la tëddee yeneen pono yi nekk ci kaw 4x4 yi pono yi mi ngi def bi pono yi mi ngi doon tourné kon loolu à chaud la te 4x4 bi tam mi ngi doon saxaar kon ci sur le sang la ñu romb 4x4 bi avancé tuuti biñ siggee nag laa seen oto bu ndaw bi
oto bu ndaw bi ci la booy duggoon. 4x4 yi ban voie la jógee ba ñëw seen voie. 4x4 bi dafa jóge yoonu Touba jëm si Dakar noonu laa ko mën a waxee booy jëm jóge Dakar jëm Touba léegi 4x4 bi maam li muy def tonneau rek lay mën a def mais waa ji li mu doon daw mu bëri waa ji 200 xaw ma 17 la doon daw ci oto bu bees sax léegi bu ñu ñëwee ba ci ba foofu mu fi choc bi amee xam nga daanaka tëli bi yëpp boo seetee ay xeer lañ ko def quoi mooy barrage bi mais fi choc bi amee fer la mooy parfois fi nga xam ne day bu problème amee ci péage bi dañ koy dévisser pour oto yi mën a jaar ci beneen voie bi léegi foofu la amee moom nag dafa tëb lool du ko jéggi bi mu ko jéggee booy di ñëw booy ñoom fi ñu war a jaar lañ jaar ni ñu doon dawee la ñu war a dawee mais moom moo jéggi moo leen fekk si yaa ngi dégg te it moo jaar seen kaw. d'accord bi nga ñëwee ba gis oto bu ndaw bi naka nga leen fekkee. waaw ñun bi ñu ñëwee chauffeur bi mu rombee 4x4 bi ñu dem ba seen oto bu ndaw bi dañ ñëw ba ci oto bu ndaw bi mu laal pédale ma xool ni gis ci kanamu oto bu ndaw bi ma gis chauffeur bi mais chauffeur bi doon dawal bopp bi nii la ko def da ko lem ba pare bopp bi daal di toj deret ji di génn quoi mais li si doy waar mooy ba ñun niñ tiimee oto bi xam nga ñoo ànd mais ñun xàmme wuñ leen. ndax lan xameewu leen. mënuñu leen a xàmme choc bi moo métti choc bi moo garaaw choc bi moo métti mënuñu leen a xàmme ndax ñi si ginnaaw tàncu nañ ñi si ginnaaw dañu tàncu chauffeur bi mënoo xàmme loos bi la lem nii sëgg si direction bi bopp bi rek ngay seen nii deret ji di wadd léegi bi ñu ko séenee noonu bi ñu ñëwee ba def taj rek ba yem si rek sunu chauffeur bi jékki ci ñun chauffeur bi ñu àndal yuuxu daal lii métti na de ma ne ko demal lii kenn du ko xool man maa ko wax maa ko demal lii kenn mënu ko xool dafa métti rek mu continuer dem ba tey ñun xamuñ ni ñoom la. yéen ñi nekkoon ci gannaaw oto bi xamul leen ñoom la. ñun ñi nekkoon ñu toppoon seen ñun xamatuñ ni ñoom ñii ñoo def choc bi ndax choc bi mënatoo xàmmee oto bi mënoo xàmmee ñi nekk si biir oto bi mënuñu leen a xàmmee loolu tax mu métti léegi nag bi ñu leen rombee ba dem ba continuer dem ba yegg Daaru Salaam ñun léegi di xaar koor bi pour mu ñëw pour ñu ropp ci la ñu gars yi commencé woon bi ñuy wooyee nag di ñu laaj naa ñu ki ma njëkk a woo kilifa la laaj ma ne ma choc bi nekk seen ginnaaw ma ne ko non choc amul de ma ne ko choc bi ñu romb mu ne ma ne ko du gars yi de mu ne ma non ñu ngi wax gars yi la ma ne ko non choc bi ñun tiim naa ko benn oto bu ndaw la mais du gars yi mu ne ma non choc bi ngeen romb gars yi nee nañ gars yi ñoo si nekkoon ma ne ko sëñ bi du gars yi man kay maa jàkkaarloog ñoom léegi ma toogaat keneen woote léegi nag ñun ñi fa nekk ñëpp nag ku ne di wuy téléphone parce que boobu affaire bi yegg si na jàmm gën ku ne di wuy téléphone te boobu ki nga xam ni moo taxoon ñu dem fa di ko yóbbu muy Lamine boobu kooram mi ngi doog a yegg si